tewe boy ñu téro la ya salam dañu jang alquran ak nasaran xam li yalla wax ci alquran ñewal gorom ding fa fekk kem tan bokku ben jotay boy di xaqata ci jamono suñu mam père bekay kon farbakay ñu bokku nday ak bay gorom gorom saf xorom be sam ngorom kon nak ñewal gorom yaguma ci rap ñoma def lima don ba tay ma don ci sen imam gorom lama dekk tax ma sam ko sa mëndal la ragal duma gëd fi la gorom si ni ciaw da ngay laj ci gorom neexna kay def ci ben yendu sama size mi ga gorom lay ti toro suma nexe melni si sa lo ragal du fi juddo tapé du fi ya ma ya nak ñu ñoo ko mo ñom da di fo hey ñu ke ba ya ha fepp lay la ñu soxla ñu ye bay dem 50 waaw amna labinsar le pain sama ni gay courant pour gagner félicitations hey ñu kéré ya ak soxna marem dañu mané na ko jour bi awa cheikh
vraiment content nañ ci bok trop té dina fi graw ak réré té bu ngay bu ñëw sax ci bëgg bi té dina fi 90 gorom saf xorom de sam ngorom kon nak ñewal gorom yaguma ci rap ñoma def lima don ba tay ma don ci sen imam gorom lama dekkal tax ma sam ko sa mën dal ragal duma geut fi la gorom si ni ciaw da ngay lacc ci gorom neexna kay def ci ben yendu sama size ni ga gorom lay ti to ro suma nexe melni ci sa lo ragal du fi juto tapé du fi yaa dak lu ñoko mo ñun dañi fo hey bu ñu kenn ya xa ñoy sant ñep gëreem ñep wa di rafetlu andam amna solo torop parce que li rek la nit mëna de kam wa ñi ngi jaajeufal ñi ñu japp ci bëss bi yëp amne ben lamb rek ci loxo di yëngu ta lu kenn man rek boro bokk daf ñoy sant ñep wa du ma ci dekk yi baye ci ñi gëreem ñep wa di gëreem nak lay suñu sponsor bu mag bi ñu koy sant di ko gëreum waaw ak yeneen sponsor yépp wala baay business mom sa kaw sa kanam jërëngëñu.